bismil xadimi barkeb borom Tuubaa aji màgg ji baxdal hamdu wa shukru li sayxina wa kulliyatina ki dox suñ diggante jéng ak jahannama dox suñ diggante bàkkaar ak bekkoor borom Tuubaa aji màgg ji wa ala abil muridina waxa idahum a sayxu ibrahima fall mox ji la mox ji li sawi lakkiyaasi walan fall sabbatana allahu ala hubbil xadim mahal xasaidi wa bil xalbi salim sabbatana allahu ala hubbil xadim hubban yasiidu kulla xiinin yaa xadim barkib xasaidi nooy nuyuwaat bu baax ak a siyaare mboolem mbokki taalibe yëpp bàyyiwuñu kenn di santaat bu baax a baax ci wuyusu gu rafet gi nga xam ne wuyusu nañ ko mbokki taalibe yi ci daaray ëttu waxtaane borom Tuubaa mu mel ne ni ko Sëñ Xaadim waxee rek ginnaaw bi nu dalalee mbooleem ñi nga xam ne ñoo fi teew ci kilifa yi ak kuréel yi nga xam ne baaxoon nañoo ànd ak ñoom liggéey bu màgg bii di waajal tertu weeru safar su ko defee xam naa rek di gën a santaat bu baax a baax ak a siyaare kilifa barab bii nu nekk di sëriñ Abo moom Cheikh Mamadou Fadal noo ngi koy sant bu baax a baax ci yaatal gi nga xam ne yaatal na ko mbokki taalibe yi ci bërëb bii ndax yaakaar naa su ma jumul bii mooy ñetteelu yoon ñu di ko fi amal te waxtu wu nu ñëwee rek lim ñuy xamal mooy kër gi kër Cheikh Mamadou Fadal la lépp lu ci waay di def te mu jëm ci Sëñ Tuubaa rek bismil xadimi loolu kon ñoo ngi ci sant bu baax te di ko ñaanal Sëñ Tuubaa gën ko fee yàggal bu baax barki xasaay di su ko defee xam naa rek ñu fas yéenee jàllale liggéey bi ci kem ni nu ko bëggee di jaajëfal bu baax Sëñ Xaadim Fall ci kàddu yam solo yooyu nga xam ne yëkkati na ko xam naa day mel ne li waral jataay bi mooy waajal tertu weeru safar kon su ko defee dana indi ay discours yu jëm ci lan mooy weeru safar maanaam li tax nu war koo tertu ak tamit naka lañ koy tertoo discours bi dinañ ko jàllale ci wolof ak français ak anglais ba mboolem koo xam ne yaa ngi dégg kàddu gi moo xam ñi teew ak ñi nga xam ne war nañ koo seetaan ci lu mel ne site internet yi te dégg français ñu xam lan moo tax ñuy gis mbooloo moomu nga xam ne waxtu wu ne tey la ñuy séntu weeru safar ñu gis leen ñuy dox lan moo tax ñu di ko ñuy séntu weer wi bëgg nañ mu leer ci àdduna bi yëpp ba ñëpp xam ko naka lañ koy defee tamit bëgg nañ ñëpp xam ko kon discours yi dinañ ko séddale ci ñetti xaaj muy ci wolof français ak anglais ginnaaw bu loolu jàllee ñu fas yéenee amal waxtaan wu am solo woo xam ne day jëm ci mbokki taalibe yi waaye nag waxtaanu leeral la te mbokki soxna yi fas yéene koo amal mu jëm ci li nga xam ne moom la waddaaray ëttu waxtaane borom Tuubaa duppee seen bopp te mooy waxtaane borom Tuubaa mooy lan ndax day mel ne wax ji bari na am na tamit ñu xam ne am na luñ ko jàppee ñenn ñi sax àgg nañ ci di wax ne amuk jot la te mu mel ne xaw nañ koo doyadal ba képp koo xamante ni yaa ngi koy def ci misaal liñ lay jàppee mooy ku bëggub dërëm wala koo xam ne daa bëgg a siiw wala koo xam ne daa bëgg gis leen ma demee nañu bari àgg nan ci di ko jàppee loolu ñu fas yéene nag indi ay leeral ci lan mooy waxtaane borom Tuubaa ba képp ku fi teew nga gën a xam waxtaane Sëñ Tuubaa mooy lan loolu danañ ci indi ay leeral ci mbokki soxna yi ci plateau boo xam ne danañ ko ànd ak ñoom su noppee tamit ñu indiwaat beneen tomb bi mooy suñ mbokki soxna yi nga xam ne ñoom lan àndal liggéey bi mu mel ne fi jamono toll gis nan nin leen di doye dalee ci xasaayid yi rawatina waxkat yi loolu bëgg nañ cee indi ay leeral mooy ñoom wàccuwaay bi nga xam ne Sëñ Tuubaa joxoon na leen ko ci mbindam mii ñoom danañ ci indi ay leeral te lépp rek ñu koy toxalee ci borom Tuubaa aji màgg ji waaye rawatina tamit yëkkati gi nga xam ne gis nañ léeg-léeg ay soxna di yëkkati xasaayid di Sëñ Tuubaa yi mu mel ne am na ci ñoo xam ne am na ay kàddu yuñ koy teg ci di wax ne loolu amutoon ci jamonoy borom Tuubaa
wala Sëñ Tuubaa tamit diglewu ko loolu bëgg nañ cee indi ay leeral ba képp ki fi teew nga gën cee gindiku du ma ca yaatal ñoom bu ñëwee danañ ca yaatal mel na su loolu jàllee nag téere bi nga xam ne moom la Sëñ Saaliw doon leeral léegi nii bëgg nañ cee gën a indi ay leeral rawatina bi nga xam ne waa daaray ëttu waxtaane borom Tuubaa ñoo ko def te benn ba jëm ci waxtaane borom Tuubaa beneen bi tamit jëm ci dëkk bu sell bii di Tuubaa su ko defee danañ ko leeral Sëñ Mbàkke Ndaw dana ñëw fas yéene koo leeral bu loolu jàllee ñu jël kàddu gi jébbal ko jëwrin Sëriñ Saaliw Fall mu gën a leeral liggéey bi ni muy doxee waaye tamit gën a soññaat murid yi ci liggéey daaray ëttu waxtaane borom Tuubaa su noppee ñu fas yéene nag jublu ci li nga xam ne mooy daj togg gi mooy li nga xam ne mooy seral xol yi mooy li nga xam ne mooy naatal ruu yi ñot di leen jëme leen ci jëmmi borom Tuubaa aji màgg ji ñëpp di wut te mooy waxtaane jëmmam ja moom borom Tuubaa ñu fas yéene ci ànd ak sëriñ Aboloo kennal borom Tuubaa waaye laataa muy ñëw moom Sëñ Abo ku mel ne Sëñ Cheikh Diop Safar dana ko ubbil ci sant borom Tuubaa su ko defee mbokki taalibe bi yëpp maa si jug ànd sant borom Tuubaa aji màgg ji ñu doog a jël kàddu gi nag jox ko sëriñ Aboloo mu doog a ñëw ci waxtaan bi kon su ma juumul programme bi noonu lañ ko fas yéenee tëralee su ko defee rek ñu njëkkanteeg waxtu wi waaye di jaajëfal bu baax Sëñ Mor Njaay mi nga xam ne moo jiite woon liggéey bi nga xam ne moo ubbi jataay bi ndax demee ne Sëñ Tuubaa moom lépp lu ko waaye di defal wala lépp loo xamante ni yaa ngi koy woote ngir jëmmam lay farata ja mooy nga lay taayale ko xasaayit mooy bala nga caa wax benn baat fexeel moom ba xasida ubbi ko ba noppi moo tax Sëñ Mor Njaay ci waxtu 3 heures ci la tàmbali woon ànd ko rajaskat yi ñuy jàng mbindum borom Tuubaa mi di ko yëkkati waaye tamit ànd di duruus xasaayit yi su ko defee kon ñu njëkkanteeg waxtu wi jëlaat kàddu gi jébbal ko Sëñ Xaadim su ko defee mu woo mbokki taalibe yi nga xam ne ñooy njëkke liggéey bi di ñi nga xam ne ñoo fas yéenee amal discours yi nga xam ne moo jëm ci li waral ñuy teertu weeru safar ak ndaka lañ koy defee kon su ko defee mboolem ñooñ ñi nga xam ne ñoo yor discours yi dañuy jege si ci ginnaaw bu kenn waxee rek su ko defee keneen ka ca topp doog a wax kon su ko defee soxna Roqee Bey soxna Mati Ban ak Sëriñ Abdul Ahad Sall soxna Roqee Bey mooy def discours bi jëm ci wolof soxna Mati Ban def discours bi jëm ci français waaye Sëriñ Abdul Ahad Sall mooy def discours bi jëm ci anglais bi kon mën nañoo jegese su ko defee rek ñu jublu ci liggéey bi. bismil xadimi barke borom Tuuba aji màgg ji asalaamu aleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo te di leen ziyaare di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi xalifa général kullu murid di Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér waaye di ko ñaanal sëriñ Amdi Xadi Faal di xalifam maam Cheikh Ibrahima Fall noonu lañ koy ñaanalee jëwrinu axlu xasida di sëriñ Xamsatu Mbàkke Asadul Xadim yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi rawatina waa axlu xasida ñi ngi leen di nuyu ci turu daara yi ëttu waxtaanee borom Tuuba mbooloo mi wax ci màggu aji màgg ji ak yi mbiram di leen sant ci wuy si gu rafet gii ngeen ñu wuy si ci ndaje mi nga xam ne baaxoo nañ koo amal at mu jot te ren ji di juróom benneel bi yoon ñu di ko amal ngir waajale ko teertu weeru safar weer wi nga xam ne ci la borom Tuuba aji màgg ji génnoon ngir xettali mbindeef yi ba tax mu wax ne sababu xaybatiya anna allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna saafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi ba looloo tax waa daara yi ëttu waxtaanee borom Tuuba ànd ak waa ahlu xasida gépp ak mboolem kuréel yi yëngu ci bëggug sëriñ bi ci ndigalu Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke xalifa général kullu murid
ci ñaar fukki fan ak juróom ñeent ci weeru tamxarit buñ ne tey lañuy séentu weeru safar ca penkub jumaay Tuuba ànd di teertu weeru safar. liggéey boobu nag lañ dikk tey jii ngir leeral ko ci ñaari tomb bu njëkk bi mooy lan moo tax ñuy teertu weeru safar, ñaareelu tomb bi mooy ana nan lañ koy defee. kon mbokki jullit yi mbokki taalibe yi bokk na ci liy waral ñuy teertu weeru safar gis nañ ni at mi fukki weer ak ñaar la. borom Tuuba aji màgg ji romb fi weer yooyu yépp tànn ca benn weer tukki ca tukkeem bu rëy boobu nga xam ne moo waral suñu mucc tey ak ëllëg. kon ndax yell na weer woowu bu tàbbisee ñu koy yamaleeg yeneen weer yi. te borom Tuuba aji màgg ji jàngal ñu ci weeru koor bu daan jubsi ni mu ko daan teeroo bay wax ne yaa xayra doyfin ata bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. borom Tuuba ne weeru mën a doon weeru safar moo gën ci ñun ba tax mu woote bis te njaareem ba ñépp dajee mu laaj an mi ñaata weer la ñu ni ko fukki weer ak ñaar mu ni weer yépp buñ doon am nawet weeru safar mooy seen ceebu. kon lool yi xamal nañu ni weeru safar weeruñ war a teertu la. ginnaaw bi loolu wayee nag ñu ñëw ci tombum ñaareel bi. tombum ñaareel bi mooy ana nan lañ koy defee. borom Tuuba aji màgg ji gis nañ ni lépp lu ko waay di defal jaare ko ci xasida yi moo ko gënal. ba tax buñ nee tey lañuy séentu weeru safar mboolem waa axlu xasida gépp dinañu dajee ca penkub jumaay Tuuba ci waxtu tàkkusaan tàmbale ko di durus ak yëkkati xasida ba waxtu timis jot. ñu taxawlu buñ jullee ba noppi ba sëriñ bi joxe ndigal ci ñu séentu weer wi ñu maase ñun ñépp jug taxaw fas yéene koo teertu ci yëkkati xasida ak zikrullahi ak sant borom Tuuba ci jërëjëfati borom Tuuba. ak bernde boole ko ab dox jóge ca penkub jumaay Tuuba ba ca kër borom Tuuba nga dekk ca Daarul Marnaan. ñu jubli ci barkeelu ci dox bi borom Tuuba aji mag yi doon dox jóge Mbàkke Baari Jolof jëm ca tukki ba. ba tax mu naan asiiru ma'al labraari hiina asiiru wa zannal hida anni hunaka asiiru. bu ñu àggee nag ca kër borom Tuuba ga wéyale guddi gi ci jàng xasida ak waxtaane borom Tuuba aji màgg ji ci teewaayu mboolem kilifa yi nga xam ne baaxoo nañ koo ànd ak ñoom. kon mbokk yi ñoo ko déggandoo liggéey baa ngi noonu. liggéey boobu nag ñoo ngi siy tàllal loxo mboolem kilifa yoonu murit li ko dalite comité d'organisation màggal Tuuba ci jiital sëriñ Basiiru Mbàkke moom sëriñ Abdu Xaadir Mbàkke di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. di si tàllal loxo mboolem ñu yor kaaraange gi li ko dala ci gendarmerie police sapeur pompier ba ci Croix-Rouge. waaye tamit di si woo mboolem taskatu xibaar yi nekk ci biir dëkk bi ak bitib dëkk bi. jërë ngeen jëf yàlla nañu ci borom Tuuba aji màgg ji yóbbu ak jàmm ci barkeb xasiida yi. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërëjëf. bismil xadimi barke borom Tuuba aji màgg ji. bonsoir chers frères musulmans et chers frères mourides. Nous vous saluons tout en commençant par nos sincères salutations envers le khalife général Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké, en lui souhaitant une très longue vie pleine de santé, ainsi que Serigne Hamdi Khady Fall, khalife général des Baye Fall, et Serigne Hamsatou Mbacké Assadoul Khadim, le dirigeant des adeptes des Khassida. Alors, chers frères musulmans, plus particulièrement ces adeptes des Khassida,
Nous vous saluons au nom de Daaray Ëttu Waxtaane Borom Touba Aji Màgg ji. Cette unité qui parle que de la suprématie de Borom Touba Aji Màgg ji et de ses privilèges jamais égalés. Nous vous remercions de votre belle présence massive à cette rencontre annuelle générale organisée le surlendemain de la Tabaski, et celle-ci est la 6e édition, rien que pour parler de la préparation de la journée d'accueil du mois de Safar. C'est dans ce mois que Borom Touba Aji Màgg ji a fait son pénible voyage dans l'unique but de sauver l'humanité. Car il le dit dans ses écrits, Zawabu haybatiya annallaha arada an anala minhu jaha wa an akuna safihan li xawmi wa an akuna hadiman fi dawmi. C'est pourquoi la Daara Ëttu Waxtaane Borom Touba Aji Màgg ji, avec la collaboration des adeptes des Hassidas et avec tous ceux qui vivent la suprématie de Borom Touba sous l'accord de Serigne Mountakha Mbacké, accueillir l'ensemble le mois de Safar au 29e jour du mois de Tamkharit à l'est de la grande mosquée de Touba. C'est ce travail qu'on vous fait part aujourd'hui sur 2 points. Le premier point est pourquoi nous accueillons le mois de Safar. Le deuxième point est comment nous le faisons. Alors, nous avons constaté que l'année compte 12 mois et que Borom Touba n'a choisi que le mois de Safar pour y faire son voyage qui nous a sauvés. Est-il donc normal que l'on considère ce mois avec comme les autres mois? Borom Touba Aji Màgg ji lui-même nous a montré comment il vénérait l'arrivée du mois de Ramadan en disant dans ses écrits Ya khayra dayfil ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila hadadi. Borom Touba Aji Màgg ji a dit de tous les 12 mois, le mois de Safar est le mois le plus bénéfique pour nous. C'est pourquoi il convoqua un jour les disciples à Ndiarème et leur a demandé l'année compte combien de mois. Il répondit 12 mois, ainsi que Borom Touba leur affirme que si les autres mois étaient des saisons de pluie, le mois de Safar serait leur pluie. Donc, ceci nous a fait savoir que le mois de Safar est un mois à accueillir et à vénérer. Alors, comment nous organisons l'accueil du mois de Safar? Nous savons que œuvrer pour Borom Touba Aji Màgg ji à travers les Hassidas est la meilleure des œuvres et aussi son préféré. C'est pourquoi au jour de l'accueil du mois de Safar, plus précisément au 29e jour du mois de Tamkharit, tous les adeptes des Hassidas se rencontrent à l'est de la grande mosquée de Touba, après la prière de Takussan, débutant l'accueil par la lecture et des chants de Hassidas jusqu'à la prière du crépuscule. Après la prière du crépuscule, sous le ndigal de Serigne Mountakha Mbacké, nous nous levons ensemble et accueillons le mois de Safar par des chants de Hassidas, des Zikroulah et des Jërëjëfati Borom Touba Aji Màgg ji, accompagnés par des délices. Ceci est suivi d'une longue marche de la grande mosquée de Touba jusqu'à la maison de Borom Touba Aji Màgg ji à Darou Manane, près des sapeurs-pompiers, en commémoration de la marche effectuée par Borom Touba Aji Màgg ji de Mbacké Bari Jolof vers son exil, où il dit Asiru mal abrari ina asiru wa zannal hidahani hunaka asiru.
Arrivé à Darou Mannan, nous continuons la nuit par des chants de Hassida et des causeries de Borom Touba Adji Maguidji en présence des personnalités qui ont l'habitude de nous accompagner. Donc, chers frères, voici le travail de l'accueil du mois de Safar. Nous demandons l'accompagnement de toutes les personnalités et organisations voulant œuvrer de Borom Touba Adji Maguidji, en commençant par la comité d'organisation du Magal de Touba sous la direction de Serigne Bassirou Abdou Khadr Mbacké. Nous demandons aussi la collaboration des responsables de la sécurité de Touba, à savoir la gendarmerie, la police, les sapeurs-pompiers, sans oublier la Croix-Rouge. Nous y invitons aussi tous les corps de presse à l'intérieur et à l'extérieur de la ville de Touba. Merci à tous. Que Dieu vous en préserve de tous les malheurs jusqu'à ce jour et que nous l'assistons des années et des années grâce au Hassida. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Merci, merci, merci Borom Touba Adji Maguidji. Borom Touba Adji Maguidji. Good evening, dear Muslim brother and dear Murid brother. We greet you starting by addressing our sincere greeting to the General Khalif of Murid Serigne Mountakha Mbacké, wishing him a long life full of health. To the General Khalif of Baye Fall Serigne Amdi Khady Fall, as well as Serigne Hamsatou Mbacké Asadul Khadim, the leader of the Hassidas followers. Dear Muslim brother, more particularly dear those of Hassida, we greet you on the name of Dare Atu Wahtane Borom Touba Adji Maguidji. This unity which speaks only about the supremacy of Borom Touba Adji Maguidji and his privileges never equaled. We thank you for your beautiful and massive presence in this annual meeting organized each year in the second day after the Tabaski, and this one is the 6th edition for just the preparation of the welcome day of the month of Safar. It is in this month that Borom Touba Adji Maguidji made his arduous journey with the sole aim of serving humanity, because he says on his writing, Sababu ghaibatiya anna Allaha arada an anala minhu jaha wa an akuna khadiman wa an akuna safi'an li qawmi wa an akuna khadiman fi dawmi. This is why the Dara Atu Wahtane Borom Touba, with the collaboration of the Hassidas followers and with those who live the supremacy of Borom Touba Adji Maguidji under the agreement of Serigne Mountakha Mbacké, welcome together the month of Safar on the 29th day of the month of Tamkharit to the east of the great mosque of Touba. It's this work that we want to share with you today under 2 points. The first is why we welcome the month of Safar. The second is how do we do it. However, we found that the year has 12 months, and Borom Touba chose only the month of Safar to make his journey with Sabbath. Is it therefore normal that we consider this month like the others? Borom Touba himself showed us how he venerates the arrival of the month of Safar by saying on his writing, Ya khayra dayfin ata bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi. Borom Touba Adji Maguidji said that among all the 12 months, the month of Safar is the most beneficial for us. This is why he summoned the disciple one day to Jarem and asked them, how many months count the year? They answered, 12 months. Thus, Borom Touba Adji Maguidji told them that if the others were a season of rain, the month of Safar would be their rain. So, this made us know that the month of Safar is a month to welcome and venerate. So, how do we organize the reception of Safar?
We know that working for Borom Touba Aji Maguiyi through the Hafida is the best of world and also his favorite. This is why on the day of welcoming Safar Month, precisely on the 29th day of Tamkharit month, all the Hasidas followers meet to the east of the Great Mosque of Touba after the Takusan prayer, beginning the welcome by reading and song of Hasida until the dusk prayer. After the dusk prayer, under the authorization of Serigne Mountakha Mbacké, we get up together and welcome the month with songs of Hasida, Zikrullah and Jerejefati Borom Touba, accompanied with daylight bernde in Wolof. This is followed by a long walk to the Great Mosque of Touba. From the Great Mosque of Touba to the house of Borom Touba Aji Maguiyi in Darou Marnane needs a firefighter in the commemoration of the work carried out Borom Touba Aji Maguiyi from Mbacké Bari Jolof toward his exile, on which he said, Athiru ma'al abrari hina asiru, wa dhanna al-ida anni hunaka asiru. Arriving in Darou Marnane, we continue the night with songs of Hasidas and talk about Borom Touba Aji Maguiyi in the presence of the personality we used to accompany us. So dear brother, here is how do we welcome the month of Safar. We ask for the support of the personality and organization desired to work for Borom Touba Aji Maguiyi, starting by the organizing committee of the Magal of Touba under the direction of Serigne Bassirou Abdou Khadre Mbacké. We also ask for the collaboration of the security officials of Touba, namely the gendarmerie, the police and the firefighter, without forgetting the Red Cross. We also invite the press corps inside and outside of the city of Touba. Thank you all. May God protect us from all misfortunes until this day, and may we assist him for years and years. Thank to Hasida. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Thanks a lot. Thanks a lot. Thanks a lot to Borom Touba Aji Maguiyi. jërëjëfati Borom Touba Aji Maguiyi. jërëjëfati Borom Touba Aji Maguiyi. jërëjëfati Borom Touba Aji Maguiyi. kon noo ngi jaajëfal bu baax mbooleem mbokki taalib yi nga xam ne ñoo doon jàllale kàddu yooyu nga xam ne lépp rek daa jëm ci leeral lan moo tax ñuy tertu weeru safar ak ci naka lañ koy defee. mu mel ne nag foofu danañ ci leeral dara, ndax amaana ki nga xam ne xamul dana gis comme wax gi ñu koy wax ci français ak anglais, waaye day mel ne jubluwaay bi yaakaar naa ñi toog fii taxut ñuy wax. bu doon looloo rek mën nañoo dikk wax ko ci wolof ñëpp dégg, waaye Sëriñ Tuubaa daa doon njariñ loo xam ne du waa Sénégal képp ko yeeyoo, du ñoom képp ko tax a jóg tamit, ndax daa wax ne kataballahu tabaraka wa taala anna kaatiba haasihil huruf nusiha lahu manafihal bilaadi wa manafihal xibaadi. daan ne wallahu ala ma naqulu wakil. aji mbind mii di Borom Touba yàlla mi yoroon njariñ nocci na ko ci ab loxoom teg ko ci loxol borom mbind mii di njariñu réew yi ak njariñul nit ñi. te réew yi du Sénégal kese, mooy la ko Touba ba waxoon bis ñëw ci moom ne ko Mbàkke dey dafa am ak pal gu may ñaanlu may sàkku, soo ma ko ñaanalee ba ma am ko sa dëkk bii di Touba danaa la fa defal nangam, tàmbali di lim. nee na bi muy wax sëñ bi daal di soppiku jug taxaw ngir baatub danaa la defal. sëriñ bi daal soppiku jug taxaw, kooku mooy defale waaye kenn du ko defal dara, ndax ku yor dara ak ku mën a doon Sëriñ Tuubaa la. fu waay nekk tamit la la fay fekk ci njariñ Borom Touba la. bim ne ko danaa la defal, ku baax ki dafa soppiku jug ne ko fii ba fu mu fii may wax ak yow ba fu mu mën na doon, muy ku ñuul di ku xonq
boroomu manto ak boroomu medel lu fi waay yor fii la bàyyi ko. moo tax boo gisee ñu koy wax ci ay français ki anglais ñi taxut waaye yeneen réew yi war a jariñu ci njariñul borom Tuubaa li moo tax ñu koy yaatal. ndax yaakaar naa teet weeru safar ñu baree ñu ngi koy gis ci internet bi te dana àgg fu ne. am na ci ñoo xam ne danañ gis am mbooloo daal yor benn nataal jiitu am ñu topp ca ginnaaw am lu ñuy wax waaye dégg nu wolof xamuñu tamit ñooña lu tax ñuy def. kon buñ ko déggee ci anglais danañ xam ne ndakate ñii lii moo tax ñuy def suñ ko déggee ci français danañ xam ne ndakate ñii lii moo tax ñuy def kon loolu moo waral langue yi ñu koy jàllale waaye du caagi ne danoo amuk jot ñëw rek di traduire te ñii taxul ñuy wax ndax lu ñuy wax ak murid yi wolof yu leer nañ ñi la leen koy wax du leen ko làkki xarab du leen koy làkki sàppane ay wolof la leen koy wax ñu dégg ko waaye ñii taxunu waaye ñeneen ñiy dégg te war a jariñu ci njariñul borom Tuubaa li moo tax ñuy wax. kon bu loolu jàllee jataay bi ñu doon wax léegi muy jataay bu am solo te yitteel mbokki taalibe yépp waaye rawatina soxna yi nga xam ne dañuy yëngatu ci borom Tuubaa mu mel ne niñ koy waxee saa su ne bari na ñu leen di yokkat loo ak di ca dàq loo xam ne dàquwul di ca saxal loo xam ne saxul. loolu nag lan fas yéene dikk leeral ko ba ca njëkk mooy waxtaane borom Tuubaa xam naa su daanoo danañ ci gën a yaatalaat ngir gën cee soññewaat kon su ko defee ñi nga xam ne ñoo war a def pàcc bu njëkk bi jëm ci waxtaane borom Tuubaa mooy lan ak njariñ li ci nekk ak ni ko Sëñ Tuubaa fonke woon